connectel jaral VPN yeah waaw connectel jaral VPN laalal zem partager Sénégal la ngi tàkk balaa élection 2024 sunu nguur gi dëkkee jàpp activiste ak opposant ne ci kaso bi rap def nañ ko Karim def ko xaaf mais avec Sonko ça ne passera projet bi Macky bëgg a yàq solution bi gatsa la pendant 2 ans Ousmane nee na du dëgg il est innocent takkal ko la nguur gi bëgg finalement justice jox na ko dëgg toppetuñu ko viol waaye corruption de jeunes terewul 2 ans ferme lañ ko fëgg verdict bi yenn fitna yëkkati ay dënn kompolo la pour mu bañ a samp ndënd faj injustice moo tax xale yi génn yëngal li xew avril 2021 la ñuy dundaat bay wàcc si tali bi pare pour raak intifada joxe bakkan mel ni jihad déggoo ñu ne ku dee sa yaay juraat lu ëpp 19 personnes lañu ci faat ñi dem hôpital du ñu jeex du xaaj lakk Auchan ak Total bloqué péage toj ay banque UCAD ak Senelec ñu saccage jaxate teer bi BRT bi dem kërey kilifa nguur gi boyal mu tàkk police ak GMI ànd ak nervi ay balles réelles la ñuy dooree du ñu xalaat Antoine joxe ndogal ñu coupé net bi ne manifestant yi ay force occulte dañu ci raax manipulation fake news yi si réseau yi kon bala nga partagé xolaatal bu baax Macky woote na ab dialogue national maanaam benco waxtaan ndax yàlla réew mi dal Idrissa nangu na Khalifa wuyu na gis nañ fa Cheikh Bamba Dièye ak Ahmed Khalifa te Macky nee na daal képp ku bëgg mandat si jekk la kay naan du nangu ay xoxatal dëkk bi tàkk na di mel ne cokki final waaye ba léegi loolu dawalul yaramam Macky a le palais, oui, mais le peuple a le pouvoir. S'il ne me croit pas, qu'il essaie un 3e mandat pour voir. Yeah. Ça va péter, Maniaque sama, ça va péter. Ma fi jaaroon, kon ba beneen yoon.